Chronique du passé. Balxiis ñu koy wax la reine de Saba dëkk bi mu dëkkoon fi mu royaume nekkoon mi ngi dañoo recherché d'après les archéologues seet nañ ba sonn pour xam fan la palais Balxiis nekkoon mais xam nañu mi ngi nekk entre Érythrée ak Éthiopie ak Yémen donc le Tigray moom la ñuy wax wala boog la moom la xam naa moom la wolof di wax Dingraay le Tigral boobu moo nekk ci zone boobu benn espace la boo xam ne benn royaume la boo xamante ni si fa la reine boobu dëkkoon muy reine Balxiis mais archéologue yi découverte yi ñu def ba d'accord ni foofu mu la palais Balxiis nekkoon mi ngi nekk à 150 kilomètres de Sanaa muy capitalu Yémen mi ngi nekk à 150 kilomètres de Sanaa jëm si côté Soudan jëm si côté Érythrée ce qui veut dire que ni effectivement entre Éthiopie Érythrée Yémen foofu la ndaw si dëkkoon moo tax am ñuy wax ne la reine Balxiis éthiopienne la ñii noono yéménite la da ngay dégg ñi ne yéménite la ñi naan la éthiopienne la mais parce que ci espace boobu la dëkkoon fort possible que moo jur ñaari famille yooyu wala boog en tout cas nguur gi mu nekkoon famille bi mu nekkoon ñoo meññ ñooñu bokk ñoo meññ kon ñaari dëkk yooyu wala ñaari dëkk yooyu ñoo ko meññ parce que dëkk yooyu yëpp benn rek la woon muy entre Yémen ak Soudan ak Éthiopie Érythrée tey aujourd'hui nga xam moom la ñuy wax Érythrée mais l'Éthiopie peut-être que loolu yëpp daf ko jëloon donc Éthiopie dafa jëloon yooyu yëpp Érythrée ak yooyu yëpp ci Éthiopie la bokkoon du peut-être Yémen ngay wax Yémen amoon na ñaari Yémen sud ak Yémen nord muy Yémen bi nga xam ne ay nit ñu xonq lañu ak Yémen bi nga xam ne ay nègre lañu boobu jëkkoon ñaari Yémen yooyu moo amoon mais macha allah la reine de Saba nag foofu la dëkkoon dëkk boobu ñu koy wax reine Balxiis ñu koy tuddee Balxiis ce qui veut dire jigéen ju doux jigéen ju attentionné jigéen ju am tendresse bu affectueuse et cetera et cetera Balxiis dana firi loolu mais dañuy wax ni Balxiis dana firi ba tey mooy buuru dëkk bi danañ wax ni dana firi loolu waaye am ñu wax ni tuddul dëgg-dëgg Balxiis mi ngi tuddoon Makeda boo demee ci éthiopien ñoom dañuy wax ni la tuddul Balxiis du vrai turam dëgg mooy Makeda noonu la tudd Makeda ñu koy wax la reine Makeda mais ñi arabe yi di ko wax Balxiis ñu koy wax la reine de Saba muy turam bi gën a siiw Balxiis boobu baayam ñu ngi tuddoon Buxaar waaye yaayam jinne la bariwul nag ci histoire gis ku la indil turu yaayam doo ko gis pratiquement ndax yaay ji jinne la donc gisaguñu fu ñu indee turu yaayam ba xam nu mu tudd moom yaay ji waaye daal xam nañu yaay ji benn jinne la woon waaye baay bu moom mi ngi tuddoon Buxaar moo nekkoon buur ci dëkk boobu avant naissance su Balxiis moom laa leen di wax soxna si pour vous faire plaisir baala ko ak absence bi relater leen histoire bu passionnant boobu nga xam ne njàngat mu bare mi ngi ci importance ak taxawaayu jigéen ci góor moo tax ma bëgg a indi partie boobu Balxiis Buxaar dafa amoon passion wu rëbb foo ko fekk rëbb rek bu jógee ci rëbb bu ñëwee toog quelques jours demaat la chasse daf ko neexoon mu am benn jamono mu dem rëbbi ànd ak ay dagam ànd ak ay gardam équipe am buur buy rëbb day ànd ak presque 100 personnes ak yëpp ñu dem ba ci àll bi ñu gis ñaari jaan yuy xeex benn jaan bu ñuul ak benn jaan bu weex. Chronique du passé. jaan bu ñuul bi moo gën a rëy fuuf jaan bu weex bi jaan bu ñuul bi nag dominé na jaan bu weex bi ba nar ko rey ba blessé ko ni ko noonu rek ñoom ci lañ yemee ci action bi. Buxaar ni rey leen jaan ju ñuul ji ñu attaqué ko dóor ba rey jaan ju ñuul ji ñu xool jaan ju weex ji mu ngi ko xool mu xam mu am ci moom ñeewante noonu rek yëkkati jaan bi dem teg ko ci ne teg leen ko ci taatu garab bële nga xam ne ker gi dina ko jàpp ak sedd bi ndox mi bu yàggee dina ximmali ko parce que dafa xam ñu dem tëral ko foofu daal di continuer dem seen chasse dem seen yoon fàtte nañ ko sax ñoom ñu dem def seen chasse ba ay fan ba mu jeex ba ñu ñibbisi bi mu ñibbisee moom Buxaar tëdd ba guddi mu jékki-jékki rek sentir benn présence ci biir néegam te néegam nit kenn du fa dugg kenn du fa dugg xaaju guddi la jékki-jékki xam nga jinne bu duggee sa biir néeg bu ko neexee moom jinne ji
yow di nga yëg présence am te du def bruit sa yaram bi moo naan tat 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 nga tiit tëb loolu moom moo koy def moo koy provoqué bu ko neexee tamit odeur am dikkal la xetam dikkal la nga mu xeeñ la nga yëg ni am na lu fi nekk moom mooy bu ko neexee mën na ñëw doo yëg ni moom mi ngi fi mën na bokk ak yow laal bi sax doo tiit doo xalaat dara da ngay tëdd nelaw ba sët ngeen bokk lal bi bu ko neexee du ko créer loolu mooy créer phénomène bi tax nga sentir présence am moo tax jinne bu la bëggee yee sans problème da lay yee du soxla mu ñëw nekk yow en contact wala mu lay dóor dafay dugal champ magnétique am ci sa bus rek nga sentir présence am rek yeewu par force xale bi mu duggee taxaw ci biir boo char jekk yëg présence rek ni fërët tëb tiit kawar yi taxaw mu sentir ne am na lu fi nekk mu ni bërit ci kaw lalam jóg gis benn xale bu góor bu taxaw ci biir néeg bi xam nga loolu lu doy waar la gis benn xale bu góor bu taxaw ci biir néeg bi mu tiit ni ko yow la kan looy def fii ku la fi dugal kii ko acculé ko ak ay question xale bi ni ko defal ndànk bu saar yuuxu garde yi garde bi ñëw ci moom ni ko kan moo leen bàyyi lu ko ngeen bàyyi kii mu dugg fi ñu ni ko fii kenn dugg fi kenn génnu fi mu laaj porte yi ñu ni ko kenn dugg fi kenn génnu fi xale bi ni ko defal ndànk man duma nit jinne laa xam nga duma nit jinne laa dara ni cëpp sa biir néeg guddi taxaw jëmm nit ni la man duma nit jinne laa bu doon Moussa Gaye nga ko wax ci palanteer bi lay jaar dem yorom dootoo ko gis fenn waaye Boxaar ànd ak sagoom xale bi ni ko fan yële bi nga demee rëbb mu ni ko waaw mu ni ko dafa amoon ñaari jaan yu doon xeex bu ñuul ak bu weex mu ni ko dëgg la mu ni ko nga sauvé ko mu ni ko waaw mu ni ko jaan bu weex boobu nga sauvé mooy man mii maa taxaw nii ni ko jaan yu ñuul ya nga rey ni ko kenn la woon ci garde yi sama baay mais dañu amoon maag moom ay problème mu koj ma foofu ci àll bi naroon ma assassiné bu dul woon ak seen intervention kon daf ma doon rey te kenn du xam kan la ni ko moo tax bu ngeen ma tegee foofu nag ci la ma sedd beeg ndox mi jàpp moo tax ma ximmilu ko waat waaye ñun sunu aada bu ku sauver sa bakkan fokk da nga koy récompenser très important mu ne ko ñun jinne ñun sunu aada ku sauver sa bakkan mu ne ko mu ne fokk da nga koy récompenser loolu nag moom mu fi indi tey moo tax dama ñëw pour récompenser la ci sauver bi nga ma sauver Boxaar ni ko mu ne ko waaw Boxaar ni ko léegi nag xale bi ni ko dinaa la yóbbu foo xam ni di nga sulli wurus or ay jugement wu or dinaa la ko won ay secret yoo xam ni di nga am loo xam ni ci or kenn mus koo am ci kaw suuf Boxaar ni ko man su or intéressé wu ma parce que man am naa or bu dul jeex te doyu moo ko dara te sama dëkk ñoom nous sommes riches xale bi ni ko kon dinaa la jox secret plante nga xam reen xam plante yi xam nu ñuy faje maanaam dinaa la jox secret faj dinaa la xamal plante yépp feebar yépp li koy faj ci nga am ci xam-xam boo xam ni kenn mësu koo am ci nit yi bu saa ni ko man awuma problème mu feebar parce que man dama bëri ay médecins yu qualifiés te ñun presque sax duñu feebar ndax ñun suñu dëkk yàpp la ñuy dundee ak fruits ak ay lem meew maanaam dañu am dund bu baax dañu am alimentation bu baax dañu wér ni ko ñun duñu feebar d'ailleurs ba pare ñun dañu am médecins yu qualifiés ni ko vraiment je ne suis pas intéressé xale bi ni ko kon dinaa la may jabar boo nangoo ma may la jigéen joo xam ni booteem taaram rafetaayam yow musoo ko gis ci kaw suuf ku mel noonu amul ku ko jege ni ko ba pare moom nga am ko comme soxna moo wecc junni jigéen boo leen takkoon comme soxna mënuñu la taxawu comme moom ni mu lay mën a taxawoo Bichar ni ko ah bon mu ni ko waaw Bichar ni ko loolu juste intéressé na ma xale bi ni ko kon baax na da ngay jóg ma yóbbale ci moom mu jóg taxaw xale bi lëmasu ko ni ko gëmmal mu gëmm mu wëndeelu rek dem ak moom wàccee ko ci benn palais Boxaar ñu wàccee ko ci benn palais bu blanc palais bu weex tàll lépp blanc la mur yépp blanc palais boobu bi ci Boxaar ñëwee moom il a l'impression que ni palais moom bi mu jógee ay sëngal la ay néegu ñax la ndax palais bi ñu ko indi mi ngi gis fleur yoo xam ni beauté bâtiment construction yoo xam ni ay décor yoo xam ni or la diamant la extraordinaire
ñu ngi ko teg ci benn siège mi ngi toog ci benn genre trône moom Bouchard jàkkaarloog ay foule mais ñi ngi def ay jigéen ñi ngi sol ay robe yu blanc yu muuru wàcc ba ci seen tànk yi ñi ngi def ñaari sàppe ay sàppe lañ def yu bare mais dañuy fecc di tourner fecc bi ñuy fecc dañuy wëndeelu di tourner rek di tourner rek Bouchard di leen seetaan am benn musique bu neex bu muy dégg moom la jigéen yooyu di fecc di wëndeelu et Bouchard di ko xool spectacle bu extraordinaire boobu mu jékki-jékki gis ci diggante ñaari ci couloir boobu ci diggante sàppe yi nii mu gis benn waay mi ngi jàpp ci loxo benn xale bu jigéen di dox jël couloir bi dox jëm si ci moom Bouchard di ko xool gis ko muy dox di ñëw waaye xale bu jigéen bi mu àndal gisoo ci moom dara ndax li mu sol yu weex la sol mais mi ngi muuru doo gis kanam ki dara ba pare robe bi dafa wàcc ba tegu ci suuf mais dina gis ci biir robe bi ni karaw gi dafa ñëw ba ci ndigg li ndaw si Bouchard di ko parce que blanc bi dafa xaw a transparent tuuti moo tax mi ngi seen karaw gi ni mu wàccee di briller ba ci ndiggal ndaw si Bouchard toog mu gis ni xale boobu mooy xale bi ko digaloon ci biir néegam xale bu góor bi jàpp ci loxo xale bu jigéen bi ñëw ba. Chronique du passé. ndeysaan bu ko defee Bouchard xale bi ñëw ba agsi taxaw ci kanamam Bouchard di gis ndaw si mais gisul ci moom dara xale bi ni ko taxaw ni ko ndaw si ma la doon wax ak nii ki ñu lay may daal di muri kanam gi bi mu ko muree ndaw si xippi xool Bouchard tuuti mu xam ndax beauté bi mu gis dafa jéggi day wax rafet bi ndaw si rafet musul imaginer ni mbindeef dina rafete ni Bouchard tiit xale bi ni ko léegi nag ndaw si moom lañ lay récompenser moom laa lay may waaye nag dafa am ay conditions ñu ne ko Bouchard ni conditions yi lan la xale bi ni ko moom day bu ñu la ko mayee condition bi lenn rek la lu muy def doo ko tere te doo ko laaj lu tax point barre juste Bouchard ni ko loolu koy amul problème booba moom ak lu ñu ko mën a wax it danaan d'accord rek xam naa bu doon sama imam Mansour Seck sax boo deful ndànk ak li muy wilaaya ji kawe kawe dana ni kii moom loo ma wax rek nangu na moom daal bañ ko waxee daal te gu ca baat dañu ko daal moom daal pour ñu may la ko lu muy def doo ko laaj lu tax ngay way def te it doo ko teree dara lu muy def doo ko teree dara danga koy bàyyi rek parce que ñoom jigéen ci ñoom dem sëyi fenn ñu koy digal li muy def humiliation la ci ñoom wala muy def dara ñu koy tere mooy que tu es nul yow fi nga jógee xamuñu dara maanaam xas la ci ñoom ŋàññi la ci ñoom xam nga culture yi bokkul bu nit ak bu jinne bokkul ñun am na ci ñun loo xam ñun dañ jàpp ni jigéen bu sëy ci këram jëkkër ji dafa naan ko defal lii defal lële mu obéissante ñun loolu la ñuy gisee comme ku baax bu dee ci jinne yi ñoom loolu xas la ci ñoom parce que pour moom li mu war a def xam na ko waruñoo ñëw fii jëkkër di ko wax li mu war a def xaw ma nag ba xam seen gis-gis est-ce que nekkul ñi peut-être ñoom seen vraiment seen culture boobu moo gën a je ne sais pas comment dire moo gën a baax pour ne pas dire moo gën a baax mais en tout cas moo ëpp dignité moo ëpp personnalité waaw jigéen jiñ la may bu ñëwee doo ko wax li muy def ndax préparé nañ ko ñun ba nga xam ne lépp lu ko war ci yow xam na ko dina ko def maanaam ñoom loolu la ñu gisee léegi nag bu ndaw si dikkee nag xamul li muy def ñu koy wax jëkkër ñaan ko defal lii def raxasal bool bi jaaral fële ça veut dire que ni yéen ñi ko yar yéen la xas yéen da ngeen a nul ki ngeen yar bi ngeen ko yar baaxul xamul dara moo tax ñoom bëgguñu lool comme xam na ni kii nit la ñoom seen culture melul noonu mu xamal kooku ni ko condition yi mooy kii lu muy def doo ko tere doo ko laaj lu tax te doo ko tere Bouchard ni d'accord condition bu ñu ko mënoon a tegal dana d'accord ñu ne ko kon baax na mu def fa ñetti fan ñu feetal ko ñu defal ko feet 3 jours foofu moom Bouchard feet yi jeex sëy mariage bi jeex na ñu ne ko léegi nag jëlal sa soxna nga dem ndeysaan Bouchard soxna si jàpp ci loxoom déxoleeg moom jóg fëy ni ko gëmmal mu gëmm rek ndaw si jóg ak moom ni cëg wàccee ko biir paleem guddi moom Bouchard ndaw si wàccee ko ci biir paleem ñoom ñaar
Bouchard commencé di dund benn dund boo xam ni kenn mësul gis ni mu mel ci neexaay foo ko fekk xol bi mi ngi dund mi ngi am joie de vivre mi ngi kontaan vraiment ndaw si di ko apporter ay plaisir yoo xam ni benn paix di ko waxtaan ak moom di ko jàngal di ko wan ay affaire de temps en temps ndaw si di koy jël génn ak moom jóg ak moom ci jaww ji wàcc ak moom ci ay àll delloo si waat ko ci kër gi rapidement di ko wan ay merveilles yoo xam ne Bouchard mosu ko dund mais ni muy dundee ak moom ci biir këram ni muy nekkee ak moom ci biir nëbër affection bi mu koy indil tendresse bi mu koy indil nooy gi ndaw si nooy plaisir yi mu koy jox nit mosul gis lu mel noonu ci benn jigéen. Bouchard di dund le paradis sur terre à cause de lan jigéen muy dund vrai paradis ndeysaan ndax soxna si mu yor dafa man te dafa xam. Bouchard nekk ci loolu ñuy dund ba mujj yàgg yàlla xéewale ko ndaw si nekk en état ndaw si ëmb Bouchard kontaan lool ñu dox tuuti ndaw si am doom ju góor Bouchard talutul sax léegi problème mu état bi ministre yi ak député yi ñooy gérer léegi moom talutu leen dundam gépp mi ngi am ci diggante moom jabaram doomam foo ko fekk ñi ngi dàqante ñi ngi kaf ñi ngi ree ñi ngi foo ci kaw lal bi di xàqataay liir bi noonu di soog a ñëw ndeysaan mu bëgg lool waaye mu jékki-jékki benn bis rek mu seen lu mel ne ay xaj yu génn ci biir bi noonu yéeg bi ñëw mu gis jabar ji këf liir bi rek sànni ko xaj yi ngaan ko rek dem ak moom Bouchard ni bërët ñëw song ndaw si ñëw ba jub ko xel mi dem ci la ñu ko lu mu def doo ko laaj lu tax te doo ko teree Bouchard ñëw ba taxaw ci ndaw si jàkkaarloo mu fixé ko ndaw si fixé ko mu taxaw fixé ko ndaw si fixé ko ba mu yàgg muy wàcc xel mi dem ci loolu muy wàccaat di wàccaat xam naa ni am nu mu doon demee rek doon dal ci kaw waaye mujj gi muy wàccaat ndànk ba calme ndaw si dina xanteeg moom waxuñu ci affaire bi waxuñu ci pourquoi nga yóbbu sama doom waxuñu ci ndaw si jox ko benn explication kon ne rek di kaf ak moom comme s'il y avait rien quoi kon ni di kaf ak moom di reetaan ak moom yu kon ne ñoom ñaar di dund ba Bouchard mujj di fàtte loolu ndànk-ndànk ba loolu dem mu fàtte ko complètement ñu continué waat seen dund bu neex seen ambiance bu neex ñu doxaat tuuti ndaw si nekkaat en état am bi yoon nag doom bu jigéen naka la am doom bu jigéen Bouchard amaat même mbégte bi mu amoon même enthousiasme ndaw si doom ji mi ngi rafet benn peeru rafetaay boo xam ne kenn mënu laa wax ni mel ndeysaan mu jékki-jékki am safara suy tàkk ci ko ñu néeg bi rek ndaw si jël liir bi rek sànni ko ci rek mu mel ni safara si dafay fay rek yóbbaale ko Bouchard tëbaat songaat ndaw si ñëw ba sës ko ba kawari sikkim bi sës ci ndaw si dënn baa ngi riir ndax mer mais mu xalaat li ñu ko waxoon ni ko doo ko tere doo ko laaj lu tax ndaw si taxaw di ko fixé di ko xool Bouchard taxaw di ko xool ndaw si taxaw di ko xool lu yàgg Bouchard di apaisé wu di naxanteeg boppam ba calme am nag benn stress benn angoisse ñaari doomam yu disparaître comme ça xol bi jeex tàkk bëggatu ci dara ndaw si di naxanteeg moom di négocier ak moom sans que ñu wax ci problème bi di wax ak moom di ko remonter ba Bouchard di génnaat ci problème bi ndànk di génn ba mujj gi mu sentir benn bien-être bu extraordinaire ñu kon di dund seen dund ba benn bis Bouchard wala dem benn campagne ci beneen dëkk bu mu war a dem waru fa am beneen buur bu mu waroon affronter mais nag dañu war a traverser benn désert bi dañuy def 1 mois pour traverser ko ñu jël nag yëpp ay char def ci provisions yi ñu soxla ay ndox ay farine pour defar mburu mi ak yu mel noonu di dem mu ànd ak ay milliers de soldats ak soxna si mi ngi ànd ak moom ñu dem ba ci digg désert bi mu am fu ñu toog di ni léegi ko war a def pause di lekk ak yooyu ñu indi ji la ñu ñëw fekk jabar ji saakuy dugub yeeg fëriñ yeeg yooyu ndaw si di xotti di sotti ci suuf si di tasaare ndox yi mooy bari lu ndox yooyu en bois yooyu ndaw si di bënn di toj ndox yu tuuru muy dóor ci suuf lépp tuuru fëriñ beeg lépp mu tasaare ko ci suuf si lépp provision yi lépp bi ci egsee fekk mu sotti lépp ñu dax dikk ni Bouchard problème am na de mu ñu ko lan ñu ne ko sa jabar ji day ndox maag lekk yi lépp tuur na ko ci suuf si Bouchard ni bëreet ñu ngi ci digg désert bi ndaw si sotti na lépp
mu dikk song ndaw si ni ko nag yow lan la est-ce que rey yu nga bëgg man ak samay soldat rey yu ñu xiif ak mar jàpp ñu dee ci digg désert bi moom nga soxla ni ko nag léegi nag mi ngi génnee nag naqar yi mu amoon yëpp am naa sama doom bu góor bu mel nii mel naa nga jël ko dem jox ko xaj yi ñu dem ak moom ma amaat sama doom bu jigéen bu rafet bu mel nii mel naa nga jël ko sànni ko ci safar si mu dem ak moom ma ñëwaat ba fii ànd ak samay soldat nga ñëw léegi yàq provision yi amoon tuur ndox mi tuur farine bi ñu waroon dunde da ngaa bëgg ma dee man sax ak samay soldat lan la yow ndaw si ni ko dinaa la tontu ci yi nga laaj yëpp ko mais foog nga def ndànk mënu ko lan mu ne ko gis nga sa provision yi nga amoon nii farine beeg yëpp mu ne ko diw ak diw ci sa garde yi ci sa gaay yi mu ne ko dañ ci def poison démb ni ko buur dëkk bi ngeen jëm daf leen a fay xaalis pour que ñu am poison bu ngeen ko lekkoon yéen ñëppay dee ni ko moo tax ma tuur ko ni ko bu leen neexee ngeen woo leen moom ñu ñëw ngeen forcé leen ñu lekk ñu indi ñaari gaay yooyu forcé leen ñu lekk ci farine bi ñu lànk ñu rey leen. Chronique du passé. sa doom yooyu mu ni ko waaw mu ni ko ci ñun babysitter yi nekkul ni da ngay yor ay xale yu góor di yor ay xale yu jigéen mu ni ko dafay am ñu spécialisé wu ci góor am ñu spécialisé wu ci jigéen am na ñoo xam ne ñoom seen ñi yor xale yi yow xale bu jigéen rek ngay yor moom ngay jàngal moom ngay yar moom ngay éduquer ñii xale bu góor rek la ñuy yor moom la ñuy jàngal ñoo ko yar ko yarinu góor jàngal ko comme ni ñuy jàngale góor ñii yar ko yarinu jigéen jàngale ko comme ni ñuy jàngale jigéen ñoom seen aada loolu la ni ko xaj yooyu nga gis ñu jël sa doom bu góor bi mu ne ko waaw mu ne ko ñooñu bu àddina bi yëpp àndandoo woon di protéger sa doom bi di ko yar di ko former mu ne ko ñooñu bu ñu ko defaree ba pare ni muy mel àddina bi yëpp mënuñu ko bu ñu àndandoo woon mënuñu ko pour yar ko sa doom li ñu mën a def ci sa doom àddina bi yëpp bu ñu àndandoo woon nekk say babysitter mënuñoo def loolu ci sa doom ni ko moo tax ma jox leen ko ni ko sa doom deewul mi ngi ci wér ni ko sa doom bu jigéen bi tamit mu ni ko tamit safara soosu ma ko sànni mu ni ko ñoom ay babysitter la ñu xam ni dañu spécialisé wu ci yar doom bu jigéen ni ko ñoom jigéen rek la ñuy yar bu àddina bi yëpp àndandoo woon di yar sa doom bu jigéen boobu ñoom li ñu mën a def ci moom ñu ko àddina bi yëpp mënuñu ko def ci sa doom bu jigéen bi ni ko loolu moo tax ma jox leen ko ni ko sa doom mi ngi dund en bonne santé nekk ci état bu baax a baax ni ko léegi nag dinañ la ko indil nga gis ko daal di taxaw moom ndaw si ci kaw benn tund daal di yuuxu benn yuuxu bu sew naka la yuuxu rek ñu gis ñaari xale yu jigéen ñi ngi yor benn berceau mu am benn liir bu nekk ci biir ñu koy indi berceau bi ñu ngi koy puus di ko indi bi ñëwee ñu ngi fekk ñu ngi ko takkal ay collier xale bu jigéen bi xale liir bi ay collier yu rafet en or diamant lu nekk ay bijoux ak ay fowukaay yu ko tiim nii ndeysaan ñu accès mu ni ko sa doom a ngi nii Buxaar xool doom ji yëkkati ko kontaan taf ko trop mu ne ko nag sa doom bu góor bi nag moom dootoo ko gis kooku duma la ko delloo ndax maa ngi yow dañuy séparé wu ndax li ñu boole woon pacte bi franchir nga ko li ñu tegoon ni doo ko franchir nga ko mooy attaqué nga ma critiqué nga ma laaj nga ma ay question ci li ma war def te man fañ ma yaree sama yar mat na ñañ ma jàngale sama jàngal mat na du ma ku ñàkk xam wala ku ñàkk yar ba nga xam ne xaw ma li may def humiliation la ci ñun ngay laaj sa jabar bul def lii wala defal lii ni ko maa tax mun duñu ànd donc dañuy séparé wu ni ko sa doom bu jigéen ni ko nag provision yi dinaa la ko joxaat daal di yuuxu benn cri indi ñu jekk-jekk gis chariot yi feesaat dell ak ay saakook ay ndox ak yépp lu ëpp sax ñoom la ñu amoon yu gën a baax ndaw si dem jox ko doom ji wan ko ginnaaw dem yéeg ci benn tund taxaw daal di jekk-jekk wëndeelu def benn tourbillon wëndeelu rek jekk-jekk benn tourbillon de poussière rek disparaître totalement. Buxaar continuer voyage am ñibbisiwaat ak doomam bu jigéen xale bu jigéen boobu moom mooy la reine de Saba moom la ñuy wax la reine Balqis bi mu ñëwee Buxaar téegu ci biir këram di ko yar mu yeewu suba xool gisatul jabar ji mu sentir mel ni àddina bi dafa màbb ci kawam mel ni àddina bi dara nekkatu fi mel ni àddina bi amatul benn existence mel ni àddina bi amatul dara lu neex ndax absence su jabar ji nguur gi safatu ko dara buur gi mu nekk bëggatu ci dara Buxaar foo ko fekk mi ngi am chagrin d'amour moom la am
ndax ni mu bëggee ndaw si ak ni ko ndaw si doon apporter passion ni ko ndaw si doon indee dund ni ko ndaw si doon toppatoowee ni mu koy bàyyee xel ni mu ko affection bi ndaw si demee Bouchard chagrin d'amour la am naqar ci mbëggeel maanaam naqaru mbëggeel moo ko jàpp muy jeex mujj gi muy jeex mënutul dund dara safatu ko dara muy jeex di feebar ba mujj gi loolu moo ko rey chagrin d'amour moo rey Bouchard mooy yaayu mooy papay Balxiis bi mu fi jógee doom ju jigéen jooju di Balxiis fekk muy xale bu jigéen moo ko remplace ci trône bi nekk la reine de Saba moo tax kooku Souleymane mujj ko épousé bi yàlla defee mu dem ba Souleymane gis ko mu ñëkk ci Souleymane ñëw ci palais Souleymane ni ko nag ab buur nag waaye nit nga te jullit nga donc jullit bu jigéen dafay am borom kër ni ko léegi da ngay xool ci sa waa dëkk ci say garde ci say conseil ku la ci neex ñu may la ko mu doon sa borom kër ndaw si ni ko man ñooñu mënuñu ma takk ndax seen buur laa seen reine laa du ma accepter samay ñoo xam ne maa leen yilif ñëw di nekk sama borom kër ni ko c'est impossible Souleymane ni ko c'est vrai ni ko kon da ngay ñëw jël ci sama peuple ndax man sama waa dëkk am nañu ñu baax ñu intelligent ñu bare xam-xam ñu jub ñu mel nii ñu mel na boo ci xoolee samay ñi ma approché ku la ci neex ma may la ko mu doon sa borom kër soxna si ni ko ni ma ñekkee buuru ñi noonu laa nekkee buuru ñi parce que ñi ay peuple lañ comme sama peuple donc gënuñu sama peuple mënuma di bañ a sëy ak sama waa peuple di nangoo sëy ak ñoom ni ko mënuñu ma takk ni ko yow yaa ma mën a takk Souleymane ni man c'est impossible mënoo ci ma la takk parce que man damaa gis sa yeel booba jamono yonent yàlla Souleymane jigéen boo gisee yeel yi araam na la mënatoo ko takk yeel yi laa wax yeel yi kese rek boo ko gisee araam na la mënatoo ko takk waxuma yi ci des de nga gis yi ci des nga gis leneen ak leneen déedéet yeel yi rek bu yëkkati ko ba nga seen yeel yi yow ndaw sos moom araam na la yow kooku mënatoo ko takk parce que da ngaa gis yeel yi ndaw si nag bi mu ñëwee ci palais bi gis aquarium bi Souleymane jinne yi liggéey ko mu gis ndox mi di romb ak jën yi dafa fag na ndox la mu wag sër yi pour fas yéene jéggi bi mu wagee sër yi nag yeel yi feeñ Souleymane gis ko moo tax Souleymane ni ko c'est dommage mënatuma la takk mu dem ci fóore jinne yi boroom xam-xamu jinne yi ni ko Souleymane mënatoo ko takk parce que ndaw si da ngaa gis yeel yi araam na la Souleymane ni kon man xamatuma ci dara fóore nit ñi boroom xam-xami nit yi dikk ni ko Souleymane man ngaa takk ndaw si Souleymane ne man bu leen ma jaaxal man ñii boroom xam-xami jinne yi nee nañ ma mënatuma ko takk ñu ne ko man nga koo takk jinne yi dikk ni nit ñi lan moo tax ngeen ni Souleymane mën naa takk ndaw si te mu gis yeel yi nit ñi ni leen Souleymane ni jinne yi Souleymane sàkkuwul gis yeelu ndaw si accident la bu fekkoon moo ko sàkku gis ko kon ci lay araam ci moom waaye comme moom sàkkuwul gis ko accident la kon dagan na ci moom mu takk ko jinne yi ni leen wax ngeen dëgg moo tax Souleymane soog a nag mën a takk ndaw soos bi nga xam ni mooy la reine de Saba di reine Balxiis mu nga xamante ni si am na ak moom doom bu góor après ndaw si mi ngi woon Éthiopie doom ji kon Souleymane génne àdduna ndaw si dafa mujj dellu siwaat ci trône am parce que ab reine la dafa dellu siwaat ci dëkkam nekk fa ak doomam Souleymane bu ko soxlaa ñëw léeg-léeg moom mu dem ci Souleymane ba ni Souleymane génne àddina mu nekk fa am ak moom benn doom bu góor am ñu wax ne am na ñaari doom ak moom wala lu ko ëpp mais daal am na ak moom benn doom bu góor moom la ñu mujjoon am ndaw si nekk dund fa ba ni dundam jeexee ci kaw suuf mu génn àddina Souleymane génn àddina à l'âge de 53 ans 53 ans moom la Souleymane am génn àddina espérance de vie Souleymane noonu la toll à l'âge de 14 ans la nekk buur nekk prophète nekk roi nekk milliardaire à 14 ans la nekk milliardaire nekk prophète nekk roi en même temps à 53 ans mu décédé
moom yonent yàlla Suleymaan ndeysaan ñu denc ko foo xam ni kenn xamu ko ndax jaaroom ba mu daan takk am na ñu ma sa dikk laaj ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yaa rasulallah jaaro Suleymaan ba fu mu nekk ndax jaaro Suleymaan ba boo ko takkee lépp da nga koy xam lépp da nga koy dégg picc mu sab nga xam li mu sab mbaam mu ŋaax nga xam li mu wax gëléem gu ngexal nga xam li mu wax fas bu ngexal nga xam li mu wax xorondoom bi ci suuf nga xam li mu wax da ngay am pouvoir mën a contrôler nit ñi ak jinne yi ak rab yi da ngay mën a naaw jaww ji da ngay mën lépp da ngay am le pouvoir presque absolu moo tax ñu laaj ko rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ñu ko jaaro Suleymaan ba fu mu nekk moo tax Suleymaan mas naa toog buntu Jérusalem benn bis moom yonent yàlla Suleymaan ndeysaan mu ngi toog gaa yi toog buntu Jérusalem wër ko nii ci baytul muqaddas bi nga gis ca Israël ci Jérusalem bi ci ancien temple bi nga xam ni daanu wuloon parce que temple bi Suleymaan tabaxoon directement boobu màbb nañ ko byzantin yeeg ñeneen ña fa jaar conquérant yi fa jaar yëpp ñëw nañ jur conquérir ko mujj gi toj nañ ko benn mur moo ci des mooy mur bi ñuy wax la mur des lamentations mur boobu rek moo des ci ancien construction wu Jérusalem bu njëkk ba bi jinne yi tabaxoon waaye moo tax juif yi ñoom xam nañ ko xam nañ foofu loo fa nekk foofu loo fa ñaan mu am mur des lamentations loo fa ñaan mu am buntu la ci asamaan bu gaaw moo tax yonent bi ba muy riñaan fa la yéege du hasard allahu akbar Suleymaan toog buntu Jérusalem ak ay gardam nit ñi wër ko peuple bi yëpp mi ngi am genn garab gu mag gu nekk ci buntu Jérusalem bi mu toog ci diggante ñaari clones yi les deux mooy ñaari kii pieds yu mag yoo xam ñoo nekkoon ci buntu palais Jérusalem bi di nga gis maçon yi dañ ko utiliser les francs-maçons allo ndeysaan ah nee na li ci des bariwul 10 minutes waaw dégguma la bu baax de mu ne Suleymaan toog ci bunt bi ñu jekki-jekki gis benn picc ñëw tag ci kaw garab gi daal di sab daal di ciib daal di sab yëkkati bopp bi di ko wàccee di yëkkati geen bi di ko wàccee Suleymaan ree ni waaye nit ñi ndax xam ngeen li picc mi di wax waay ñu ni ko ñun dey Suleymaan xamuñu ko picc maa ngi sab rek di yëkkati geen bi di wàccee di yëkkati bopp bi di wàccee mu ni leen ndax nit ñi xam ngeen picc mi li muy wax ñu ni ko Suleymaan xamuñu ko mu ne picc mi de nee na mi ngi naan jural leen dee tabaxal leen ràpp jural leen dee tabaxal leen ràpp jural leen dee tabaxal leen ràpp loolu picc mi di wax jur leen li ngeen jur dafay dee tabax leen lu ngeen tabax day ràpp rek allahu akbar daal ni fër dem yoonam beneen picc ñëw taxaw ci garab gi daal di sab Suleymaan ni picc mi nit ñi ndax xam ngeen picc mi li mu wax ñu ni ko déedéet mu ne nee na jóg leen jéggalu seen bàkkaar yéen aji defkati bàkkaar yi waaye jóg leen tuub ci seen boroom yéen defkati bàkkaar yi yéen nit ndax ñun nit ñooy defkati bàkkaar yi ñooy defkati ñaawteef yi mu naan jóg leen dem tuub ci seen boroom balaa moo yeex yéen aji defkati bàkkaar yi yéen aji tooñkat yi daal di naaw dem yoonam beneen picc ñëw tag daal di sab Suleymaan ni ndax xam ngeen li picc mi wax ñu ni ko déedéet mu ne moom de nee na dee leen jéggale ndax ñu di leen jéggal nu ngeen mel noonu la seen diine mel loolu la picc mi doon wax dee leen jéggale ndax ñu di leen jéggal nu ngeen mel rek noonu la seen diine mel wallaay ndeysaan daal ni fër dem yoonam beneen picc ñëw tàgg picc mi dafa tàgg rek Suleymaan wax ak moom ni picc mi gis nga xale bële yow lay jéem a fiir benn xale mi ngi defar fiir pour piéger picc mi pour jàpp ko picc mi xool ko ni ko Suleymaan xale bii nga xam ni démbul barki démboo njaay la judd ni ko man damay naaw ci asamaan si ndox mi nekk ci biir suuf si ma di ko gis naka la ma xale bii mën a jàppee ci fiiram daal di jóg dem yoonam moom picc ma nees tuuti rek Suleymaan gis xale bi yor picc mi di ñëw Suleymaan ni picc mi waaw yow
ndax sànq waxuma la woon ni la na nga moytu xale bi yow lay fiir xamal la ni la nga wax ma li nga ma wax li ci mi ni ko Souleymane xanaa xamoo ni ndogal bu yàlla bu jotee bët dootul gis dara ni ko ndogal bu jotee cib jaam mu ni ko bët dootul gis lu koy xañ luy tere mu dem ca ndogal ba wallaahi ndeysaan Souleymane ni ko wax nga dëgg woos ndeysaan moom Souleymane noonu la nekkee di waxtaan ak ñoom di leen traduiral li picc yi di wax li golo yi di wax li mbëtt yi di wax li fas yi di wax ndax dañuy wax en réalité dañuy wax mais dañoo bokkul fréquence ñun ak ñoom bokkuñu ay araf yi ñuy utiliser ñun ak ñoom yi ñuy utiliser bokkul moo tax doo dégg seen làkk mukk lu ñu defal la fatx buy tax nga dégg ko waaye bu dee ñu entre nit ñun ñëpp ñoo bokk araf yi ñuy utiliser chinois beeg njaago beeg français beeg anglais beeg bambara beeg saraxule beeg russe beeg ñëpp ñoo bokk même araf yi ñuy utiliser A B C D E F nangam R boo demee abajada moo fa nekkaat rek chinois yi loolu nga fay fekkaat moo tax ñoo bokk fréquence moo tax mën nañu déggante làkk moo tax dëkk boo demee rek bu yàggee nga dégg seen langue parce que yéen a bokk wax ji benn la yéen a bokk li ngeen di wax mais ñooñu nag araf yi ñuy utiliser sa nopp mënu ko dégg moo tax benn bruit rek ngay dégg ciip loolu rek ngay dégg yow en réalité moom déggul ciip. Chronique du passé capté moo gën a faible yow bi ngay jàpp moom day dégg wax ji différence bi mais yow benn son rek nga dégg ciip bi picc bi def moom rek nga dégg déggoo benn différence alors que picc bi koy dégg moom day gis différence yi donc ay mots lay gis yu clair